secret bi ma leen indil tey sama gaay gamer yu bëree bëri dinañ ma si mere sama gaay ndax gaay ñu ngi doon si noos mais nag yéen a ko jar quoi lépp lu ñu xam lu nekk lu baax yu jëm si eFootball dañuy ñëw ñu wax leen ko ñu partagé ko yéen ngeen mën si jariñu sama gaay léegi nag li ma leen di ñaan mooy ngeen di like vidéo yi di ko partagé ñu xam ne tamit liggéey bi bëgg ngeen. Salam guys, ici MHD Pro Max tey di indil naa leen 5730 pièces pour tirage Brésil 2002 joueurs yi mag yi Ronaldinho genre yooyu léegi dañuy essayer def yenn fay quoi pour am yenn joueurs yi léegi dañu leen siiw na la ñuy defee état bi après ngeen essayer ba xam daa ngeen am joueurs yi baax yi léegi nag dañuy def wàccee ci kaw di wàcce ci di génn dugg di génnaat ma xool benn joueur xool construction bi xool Mourinho côté technique joueur yi yëpp ñu dugg ko di génn après di génnaat duggaat ci Douglas Luiz génnaat duggaat ci Douglas Luiz génnaat dugg ci André Santos xool lépp technique yi yëpp puus xoolaat yeneen technique yi génnaat après nag ñu dugg ci Cafu dugg génn ñu génn dugg ci Gabriel Strefeza ñu tourné waat wàcc génnaat après ñu dugg ci Ronaldinho ñu dugg ñi génn ñu duggaat ñi génn après duggaat ci André Pereira def ni wàcc suuf après nga bàyyi ko ci kanam tuuti après nga def ni tuuti après nga génnaat léegi ñu dugg ci Roberto Carlos génnaat duggaat ci Robert génnaat duggaat ci Robert ñi génnaat après ñu essayé xool génn fi yëpp ab duggaat defaat ni pendant 3 fois après ñu lancé ñu xool ñëw na léegi dañuy xool est-ce que tirage bi jàll na wala jàllul tirage bi jàllul xam naa ne joueur Angleterre la mu indal quoi te man joueur Brésil yi laa soxla xawma kii kàlla Andreas joueur bu baaxul tirage bi mun a jàll te mu bañ a jàll léegi dañuy insiste encore defar la même chose quoi booy ñu am yenn joueurs yi quoi ñoom joueur brésilien après tànnewaat deuxième fois bii normalement dafa war a jàll gis nga jàll na gis nga yëpp mu ngi tàkk mu nga def 3 fois essai wala 4 fois essai l'essentiel daal daa am joueur bu baax boo amee moom 5730 pièces plus daa am joueur yu pass xam naa ne joueur bi Roberto Carlos laa am mu ngi noonu ak dribble yi nice Roberto Carlos gis ngeen léegi nag bu leen fàtte ngeen abonné ngeen like ngeen partage maximum de partage léegi am naa Roberto Carlos débrouillé léegi 3930 pièces moomu dese ko waa léegi damay lancé waat après ñu xoolaat gis nga tàkk na waaye est-ce que am nañ joueur bu baax gars yi bu leen fàtte ngeen dem sama chaîne YouTube muy ci profil TikTok bi da ngeen foofu bës rek mu yóbbu la direct ci seen YouTube bi léegi joueur Ligue 1 lañu am fii ñu xool kan la André Santos joueur Strasbourg gars yi bu leen fàtte ne suñu objectif am Ronaldinho la ko waa bii moo xam naa damay paase rek dem seet yeneen joueur yi quoi léegi ñi bësaat ñu xool joueur yi ñu des Ronaldinho ak defal la même chose defal encore bësaat génn dugg tourné waat génnaat après duggaat génnaat après duggaat si génnaat kafu duggaat génnaat def ni même chose wàcce tourné waat def wàcce après tourné waat après wàcce après ñu génnaat ñu duggaat si Ronaldinho après tourné waat wàcce après tourné waat après ñu wàcce ñu génnaat après ñu génn après ñu essayé waat tante waat léegi dañu bës confirmation def annulation pendant 3 fois après ñu bës léegi nañ ñax toog xaar ban équipe mooy ñëw mooy dese na 2130 pièces
nduroowul jour bu baax de dañu xool rek ba mooy ñëw quoi. Gars bu leen fàtte ngeen abonné ngeen like ngeen dem sama chaîne YouTube ngeen abonné foofu wala ngeen tàpp ci barre de recherche MHD Pro Max. Gars jour bi lañu am booy World Kid lañu am dañuy essayer def passé léegi ñuy xoolaat ñu def continuer dañuy tàntewaat ñun objectif bi Ronaldinho moo ñu fi indi quoi li nga xam mu tànte 100 bi ñu xool daa mooy tool quoi léegi ñu xool ban jour mooy ñëw. 0 euro devise lañu am quoi mooy Olivier Boskakli 0,75. léegi nag bu leen fàtte ngeen abonné ngeen like vidéo bi moo may permettre mu motiver defar yenn vidéo yi di wane yenn secret yi. gars yi dañ tànte waat 900 yi ñu essayé xool quoi mun naa marché léegi tàkk na sax xool neen xam naa ne jour baax yàlla mu nekk Ronaldinho rek. gars yi bu mu amee Ronaldinho bu leen fàtte ngeen like ngir vidéo bi booy ngeen partage le maximum de partage Ronaldinho lu mu leen waxati mu ngi nii Ronaldinho dribbling nice lii mooy joueur bu mag nag. gars yi pour ma wax leen dëgg il faut ngeen am pièces yu bëri pour ngeen am yenn joueurs yi quoi man 5730 pièces la utilisé laa yore woon quoi léegi dese naa ay 1000 quelques pièces 1130 pièces gis ngeen am naa Ronaldinho loolu mooy sama objectif gars yi léegi essayé waat tiré 100 yi ñu xool. sama gars yi bàyyi rek ma yàq 1030 pièces yi bàyyi am naa joueur Ronaldinho bu baax quoi léegi dañuy essayé xool ba mooy ka mooy ñëw quoi ñu xool gàlla joueur Liga Portugal Alexandre Baax kii xanaa dafa baax rek dañuy essayé waat door 100 ñu xool ka mooy ñëw après ñu door 900 pièces yi après Casimiro yi mun nga ko jënd sax xaalis yi pièces yi bali quoi dañu door 900 pièces yi ñu xool yàlla troisième jour bi ñëw rek ñëwul lépp mooy tàkk quoi gars yi bu leen fàtte ngeen abonné ngeen partage. Ligue 1 kam moo ñëw 79 Ismaili gars yi abonné leen gars yi ngeen partage maximum ngeen wax ma ci commentaire bi bu leen tirage ban joueur ngeen am foofu quoi bu gën a mag quoi jaajëf gars yi lépp nice na bu leen fàttali ngeen dem sama chaîne YouTube ngeen abonné foofu quoi bu nekk mën nga game rek tournoi bu mag a mag dina fa am sama gars yi. lu gën a neex ci vidéo bi am na ñaari joueur légende quoi buñ ma ci yokkaloon kafu dina ma gën quoi jaajëf gars yi merci.